Les amis, bonsoir à toutes et à tous. Nous sommes avec Didier Padros, un animateur très connu au Sénégal. Tey ñu fekk ko ci inauguration parking automobile bu Mbaye Diagne l'international. Donc moom Padros nag il est le présentateur officiel bu cérémonie bi. Duñ ne gulet parce que cérémonie yi gën a rëy ci réew mi bokk na ci animateurs yi nga xam ne daf koy présenté parce qu'il est talentueux ba noppi professionnel ci li muy def. Donc Padros sunu grand sunu xarit sunu père. maa ngi lay nuyu di la déwénati di la baalu àq ci tabaski bi ndax sonal naa la lool lu ma neex laa lay wax maa lay nuyu. maa ngi lay fay Diagne Naar di la nuyu tey di la baalu àq di la baal sama xarit sama doom sama partenaire ci lu bëri donc di la fay di nuyu téléspectateurs yi ñu seetaan ak internautes yi di leen gërëm di am fierté ak mbégte tey ngeen fekk nu fii nga xamee moom mooy ci inauguration parking automobile bi nga xamee Mbaye Diagne l'international sénégalais moom moo ko ubbi. mu di entreprise bu mag a mag boo xamee lépp a ngi ci biir donc mbégte la ak fierté bi ngeen ma fi fekkee. macha allah Padros ku ne xam na ko animateur télé la ak rajo mais cérémonie yi gën a rëy ci réew mi bokk nga ci animateur yi koy présenté loolu lan moo la ko may carnet d'adresse la wala sa liggéey da nga ko mën ba nit ñi wóolu la ci cérémonie officielle yi comment ça se passe. waaw yàlla def na ni nag man moom pratiquement fu ngeen ma gis rek dañu ma faa woo fu ngeen ma mës a gis fu ngeen ma gisul rek woowuñu ma fa et que li tax loolu mooy que sama liggéey dama ko respecté boo xamante ni. que bëgg naa fu ngeen ma gis ngeen xam ni que kii dañ ko woo ngir mu ñëw taaral bés bi ngir mu ñëw liggéey donc loolu moo tax tey ngeen gis ma ci bés bi ma am ci mbégte ndaxte sama liggéey la waaw buñ ma woowee sama liggéey la buñ ma woowu tamit sama liggéey la aussi tamit keneen ku ñu ko mënti jox rek liggéeyam la ñun ñëpp kenn ku ci nekk da ngay ut loo yóbbu sa kër mooy comme maçon bi ni muy génnee di dem di uti ji lu mu yóbbu këram man loolu laay di génnee di uti ji lu ma yóbbu sama kër Abba la même chose Mohamed la même chose Boubacar la même chose Momo Wade Kocha whatever ñun ñëpp dañu ut lu ñu yóbbu suñu kër. alors ban sentiment nga am bi nga ñëwee tey fekk benn international boo xam ni pareegul mi ngi football ba léegi mais créé na emploi indi li nga xam ne moom moo di parking automobile jox doomu atelier mi emploi donc yow en tant que jeune comme moom naka nga gisee initiative bi mu def. waaw fierté ah man dama ko wax depuis wax naa ko à la télé wax naa ko à la rajo dañu bëgg a gis joueurs internationaux bu mel ni Mbaye Diagne. Pourquoi? Parce que Sénégal yàgg naa am ay joueurs yoo xamante ni nekk nañ ci seen carrière ba jeexal te defuñu dara Sénégal te football yàlla da ko barkeel goo xamee alal gi ci nekk bari na te alal googu boo ko jëlee def ko ci say bokk def ko ci sa bopp def ko ci say dëkkandoo def ko ci sa réew dina jariñ sa réew ba ëllëg mu jariñ ci say doom football carrière bi yàggul bu la yàlla defalee nag nga am ci loo xamante ne yàlla teranga la créer ay entreprise pour sa réew defal ay jaloore tabaxal ay juma tabaxal ay jàkka Mbaye Diagne xam nga entreprise li ngeen gis parking automobile bi mais lii école la ci ginnaaw jardin la peut-être waaw moom moo dem defaraat jardin bi lii hôpital la moom moo defaraat ci hôpital bi dafa ñëw defaraat ci lu bari espace hôpital bi aussi mu créé benn espace familial boo xamante ne xale yi foofu la ñuy foowee dem di jouer wala yeneen ak yeneen ba pare créé fii parking automobile donc pour wane ni kooku li muy def bari na tabax na ay kër tey ci côté immobilier moom Diagne ma nga ca te lu bëri mi ngi koy contribuer ci Sénégal donc bu ñu gisee joueur international bu mel noonu tey nga xam ne tey day def immigration lii nga bëgg ku mel nii bu ñu xoolee ci Sadio Mané mi ngi def la même chose bu ñu xoolee ci Idrissa Gana Gueye mi ngi def la même chose ci ay social yeneen ak yeneen donc tey bu ñu gisee suñu ay doomi réew dem di liggéey ji la ñu am ci xewal ak teraanga indiwaat ko Sénégal loolu fierté la su lay mujjee jël waxtaan nañ ci carrière animateur boo xam ne yéen a bokk génération muy Momo Wade récemment bi nga ko gisee mu rejoindre RTS polémique bi rëy ñëpp ne Momo du warul doon animateur RTS parce que c'est un jeune bu demee foofu mën nañ ko yóbbu frigo comme on dit prestation bi mujj naka nga ko gisee yow en tant qu'un animateur professionnel. ku juddoo ci ni ñu koy waxee. waaw mais Bijou bu naawul jaaxali bokkam yéen ñi fi toog Bijou mi taxaw. Momo dafa judd ci tàgg. bu am bu événement naawul day jaaxali bokkam bu naawul ñun ñi dañuy jaaxal. ñu la baas. bi nga may mujjee rek bii lan laa la wax. lépp loo fi gis bu mu toog. loolu nga waxoon ak lépp loo fi gis mu taaral baas bi rek. mooy comme li ma wax léegi ku ci nekk da ngay ut loo yóbbu sa kër ku ci nekk fa nga sa wërsëg ngay dàq. dama bëgg ñu xam kan mooy Bijou parce que doomi waxkat la. Bijou ngi nii képp ku am événement bëgg mu taaru. directu xaalisu ku ne animation xam na Bijou bu TFM bu defee
xale bi taxaw nii day jaar yoon. moo defar est-ce que foofu teleem la en tant que jeune est-ce que teleem la foofu. xale bi taxaw nii soo amee événement bëgg mu taaru ñëpp koy seetaan mag xale bu ndaw léegi numéro mais téléphone am challenge quoi comme on dit rek Padros day dem ci scène boo xam ne day créer challenge ñu xam télé boobu est-ce que moomu RTS am na challenge ba pare est-ce que foofu dina ko mën a am créer propre challenge am. mais destin ngeen di fàtte destin. xam ne kat mbir bi du challenge destin la yàlla lu mu dogal nii foofu nga war a dem fii nga war a fanaan fii nga war a liggéeyee kenn mënu ci dara Mouhamed ñu war a dem RTS liggéey fa ñi koy polémique ñëpp ñu ci wax peut-être dañoo xamul audience am du wàcc. non au contraire dafa war a gën a yokku ñu ngi ñaan na ñëpp parce que toog c'est RTS chaîne nationale ñu ne na ñëpp toog tey Mouhamed amul fu mu war a mën a nekk audience am di wàcc dañu bëgg a dugal nag seen YouTube am sax day yaayu Mbaye Diagne parce que xam na ko l'international alors polémique bi Wally warul doon ambassadeur RTS yow en tant que animateur est-ce que jotul ngeen génn leeral askan wi wax leen lan mooy ambassadeur c'est-à-dire ambassadeur moom mooy kuy jaay benn marque kuy jaay benn industrie est-ce que Wally mérité na doon ambassadeur RTS créé de polémique bu mag ban observation nga jam yow ñëw na kenn wuy si waru ko Mbaye doon Diagne dudul Wally ah bon bien sûr Tické Ndiaye ñu ngi lay xool leen nuyu Wally ni mu mel ci Tické Sénégal Jabaay ñëw na xool wuy leen si Wally Mbaye ni mu toll Diagne ci Sénégal bu leen tuutal nit quoi bu leen tuutal nit ñu ngi ñaan non bu tamit leen ñi nga tuutal xam nit ne Wally dañoo toog waxuma la ci CJ RTS Mbaye Diagne dafa invité ay marque ambassadeur sax yu war a ñëw fii ci wàllu président Diomaye te bu ñu ñëwee pour fii la la ñu war a jeunesse toog sénégalaise ambassadeur Diomaye siège VIP ambassadeur Sénégal koo xam ne yoroo woon carte pour la jeunesse sénégalaise nga bàyyi siège yi toog ci siège yi si baaxul. ginnaaw nag marque yi bu ñu ñëwee loolu lañ ma wax léegi Wally ñu mën a toog dugal fii woon dugalul loxoom parce ci que am nañ campagne dégg yaakaar ni loolu non Sadio mais Mané dina fi teew loolu mooy lan Cheikh Kouyaté dina fi Wally teew moo war a nekk Idrissa Gana Gueye ambassadeur dina fi teew bu ko nekkul kan la international yu bëri dañ fiy teew tey xoolal Wally ni mu toll ci Sénégal Mbaye Diagne nag xoolal Wally li mu am ci Sénégal Mbaye xool ni ko la Diagne jeunesse sénégalaise bëggee maa ngi leen di xamal ne influence bi mu mën a def pour la comme ni ma ko RTS waxee chaque fois rek RTS nekkoon ci crise ñu du bàyyi oto rek nañu. lañ fiy lu léegi jaay. xale bu ndaw da nga koy gis muy dugg YouTube RTS di seetaan dañ fiy loué tan télévision RTS di ay seetaan cek-cek Pape Alé dañ Niang fiy loué li mu def ay loolu la bus war a pour def màggalu et Touba que rafetlu nañu ko gàmmu kontaan Tiwaawan naa ci Pape Alé Niang Ndiassane kontaan nañ lu waay alors peut-être actualité naka nga gisee Dof Nday bi vidéo Dof Nday bi mu viral dina la jox bis dama am lu ma nga metti ziare ji xamuñu loolu dama am lu ma metti dama gis vidéo dama yeggalewu ma ko ah jusqu'à présent yeggalewu ma ko dama am lu ma metti na yoon def ñu liggéeyam lay nuyu xam nga nekk nga Sénégal fi ba boobu jóge fi weer na wu yoon def jot liggéeyam réseaux sociaux yi lu nga nekk siqanteeg ñu mooy fay dugg teranga sunu ay doom man sama doom dafa am TikTok bi ma ko gisee mu dugal benn jour TikTok dama weer wu jot ma xam ni kii mi ngi nga woo fay ma. TikTok ci daggal ma réseaux sociaux salaire yeeg yeneen ak yeneen def ma ma ni chargé de communication loolu du yoon na à la yoon def commune des liggéeyam HLM lu xew Abibou Serigne Baba maa seet ba xam na nga dem Zénith yow dégg nga mais Padros nga demoo Zénith mais dogo ni nga xewee non affaire xew xam nga Zénith programme la donc programme bu ñu ko tegee dañuy xool ni programme bi toll ñu defee ko noonu ñun ñëpp bu ñu àndandoowee Padros Boubs Cheikh Sarr Pape Cheikh Momo Wade Kheucha ñun ñëpp bu ñu demee léegi Zénith est-ce que dina am organisation bu des ci réew mi sax di bëggal xale yi moo fi des ci réew mi kontaan nañu maa fi des nañ ko moo téléphone